yalna yalla fayal ñu sun mami leer bu ñaan tuddé alhaji abibou sall dimiska da fa yaron jigeenam ñi ba duñu genn ci biir kër gi lañuy tok duñu genn ba jëkër fekk leen fa ñu doora genn amna ci ko xamne kérok bañ ko mouré da fa ñew ba ci penc mi mu ne may leen ma xawma mouri ma xol sama jumaay papa ji dem na ba mag ta musul gis jumaay papa nu ñaan lola kon lu ama am solo la waye bi jigeen ni xewé legi ñi fanan all ñi nekk ci concert ñi nekk ci bal ñi nekk ci nangam ak nangam lu leen neex.